mbokk internetu Actubuzz ginnaaw biñ leen nuyoo ñu dikk ak yéen ci kawteef bi am fële ca Touba gaar bu mag mais muy benn xale bu góor di wuyoo ci Elimane Thiam ay atam toll ci fukki at ak ñeent moom nag la ñu daal di fekk rek ci ay tabax ñu fekk ñu daal koy faat ci anam bu doy waar ginnaaw bi papaam daal di waxee ni li nekk ci guddi gi yëpp moom gisuñu ko benn yoon biñ xëyee ci ay boor 8h jàpp 9h rek la ñu daal di découvrir li nga xam ne moo nekk kooram ci tabax yu yàq yooyu nekk ci Touba gaar gu mag. ci noonu bi ñu woowee ñi nga xamante ni ñooy police ñu daal di ànd ak sapeur pompier ñoom ba ñu ñëwee li ñu daal di xamle rek mooy ni xale bi dañ ko daal di faat waaye jàmmuñu ko benn yoon lu dul rek ne dañoo jël ay xeer di ko xaañ ci kanam gi ba mu daal di ñàkk bakkanam mu nekk mbir mu doy waar ci anam bi nga xamante ni moom la daal di faatoo. askan bi yeewoo ci koñ boobu nag di waa Touba gaar gu mag ñoom nee nañ ci insécurité totale la ñuy dund ginnaaw tabax yi nga xamante ne ni moo nekk foofu noonu mu nekk ab gaar wala sax ab centre commercial te àggagul mu nekk ay tabax yu bari yoo xamante ne ni foofu la agresseurs yi di faral di fréquenter ñoom waa koñ ba. ñuy wax ne bu timis xasee maase duñu sax am fit pour génn wala bu fekkee dañoo guddee wàcc dañuy ragal a ñibbi ci seen kër yi parce que xam nañ ne yoon boobu noonu dara wóoru si parce que defkatu ñaawteef yi ci biir tabax yooyu noonu rek la ñuy nekk. te lu si bari sax ay agression dina fa am lu ci mel ni ñu leen di dogale di sàcc li nga xamante ni moom lañ yor te ñoom tamit li ñuy gën a ñaawlu mooy ne tabax yooyu dafa dend rek ak ay école yoo xamante ni seen doom yi foofu la ñuy jàngee maanaam xale yi bu ñu génnee sax ci kër ga ñoom duñu am xel mu dal même bu fekkee ñoom parents yi dañoo liggéeyi ji dañuy yendoo xalaat seen xale yi nga xamante ni ñoom la ñuy bàyyi sa koñ boobu ñoom nag ñaawlu nañ lu ni mel jooytu nañ ko fu nekk itam nee nañ dem nañ sax ba ci police wax ngir ñu daal di wax ak autorité yi pour ñu daal di fay dindi tabax yooyu noonu su fekkee ni mënuñu koo àggale mu nekk lu bees loo xam ne nit ñi mën nañ koo utiliser ñu daal ko fay dindi lu dul sax ñoom ne daal di nañuy wax ne bu fekkee ni loolu mënul nekk ñoom askan bi dinañu jël seen ay propre responsabilité daal di dindi tabax yooyu noonu ndaxte jooytu nañ ko fu ne te mënul faju. Elimane Thiam mi si gaañu nag dafa nekk loo xamante ne nii rek gën naa yee naqar bi nga xamante ni yàgg nañ kaa dund ñoom askan boobu di yeewoo ci Touba gaar gu mag waxtu yi ñuy waxee ak yéen waa police ak sapeur pompier bi ñu jëlee xale bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam daal dinañu koy yóbbu pour amal ab autopsie te nee nañu enquête bi tamit ibbi nañ ko pour ñu daal di mën a xam kan moo def ñaawteef boobu noonu.